mboolem lu feeñ moom la ko yàlla dénk ku ko gëmul na def ci moom ak ndànk raw na te deesul jot ko mooy yóbbaale moom lañu am te moom la yàlla faale mboolem ñu baax ñi duñu sikki ay mbiram ku nar a dem sawara mooy weddi mbiram jazaa'u man jalla anil misaali li qaada maa gaaba anil amsaali moo toroxal képp ku weddi yàlla sëriñ bi moo farlu te xam am fulla waaju ko wut si ngir lor ak sàkkoo lëjal saa su demee taqoog loral lu koy lëjal biraasu man baarazani biraasu man yubaarisul muntaqimal baariz zaman buur yàlla moo ko seen mu mat ci lépp mu daadi koy jiital ñu war koo topp karramanil karimu wal mukarrimu wa qaadani bi dikrihil mukarram sëriñ bi maa yombala dem ginnaaw lii am na fa ñaari at yu teg ginnaaw lii géejam ga ñépp ko ragal day buusu di yëngu tey baj-baji kenn du xuusu mooy kenn du xuus ci biiram géejam ga ñépp ko ragal day buusu di yëngu tey baj-baji kenn du xuusu sëriñ bi daana fa taxaw di waar ko ndax ragalul ku dul borom bii aar ko yow géej gi del yëngu di dal ngir sa borom te xam ne man ab benn jaam laa bu mu boom xamal ne man doonuma kuy bokkaale te ànduma ak yéeféer bu fiy bokkaale te fasumaa doon it lu dul jaamu borom te jëwrinul njool màkka mi amul morom salla wa sallama alayhi llaahu fil aali wa sahbi wa man walaahu yàlla borom bi bul ko sàkkal kuy ñetteel kenn la nangul loolu yow géej gi ci teel ba mu fa jógee wiir wiir la dem ca doj wa wéet fa cundum mel ne ku dugg xalwa mook sàmbalaw bi lañu boole foofa nee ñu keroog ñoo bokk der ba foofa sëriñ bi sant lool ci wéet googee mu am sàmba xelam naax saay ci biir géej ji lëndëm laata tubaab yey del ci sëñ bi ñëw na bañ ko gisee xam ne mayam ga rëy na ci yàlla laa ilaha illa allaahu muhammadun arsalahu l ilaahu salla wa sallama alayhi llaahu fil aali wa sahbi wa man walaahu bu doon ku ñuy rey deena waaye moom du dee yàllaa ko dundal may ko muy ramm ku dee tursi anil mawti baqaaullaahi abqaaniyallaahu li wajhillaahi ne nit ñi sax danañu xam ne duma dee ci xamalu yàlla mi rey képp ku dee yuallimu alxayu alladi laysa yamut alxalqa anni abadan lastu amut sëriñ bi ne amoon na bis ca géej ga waaye yore jaasi jóge feek dëngum ga dikk bëtim ko di wëndeel naa moytu ma ahmadu man saamam dadaa rey wattu ma man sama maam reykatu ay wàlliyu la maay ab sëtam nee ñu xaloob yit gaynde la xaloob mooy doomi gaynde man sama maam reykatu ay wàlliyu la maay ab sëtam nee ñu xaloob yit gaynde la sëriñ bi fab xalima googee di yëngal aras joxañ ko ne ko man dang maa xamul yow doo samaam te bokkumaak ñam daarey nee waaja daw gisante wuñ ba bis ne tey sëriñ bi ne ca géej ga am na benn bis am kilifa ak tubaab gu waa dëkk wërus ñu di ko séentu di setal barab yi aka felet di penturaat garab yi naka mu accident di dëgmal fa ma toog tàllal ma ab loxoom ma tàllal fa ma toog kàddug borom bi mel ne ak dënnu ci man yaa ayyuha alladina cam sobe subon yaa ayyuha alladina amanu innamal musrikuuna najasun aaya googu kàddug borom bi mel ne ak dënnu ci man yaa ayyuha alladina cam sobe subon ma daa di xëccaat booba saa loxo bu tar mu mel ne kuy tertere may bind di bar taxaw na foofee tuuti mel ne kuy xalaat ci man ginnaaw ba mel ne am na lum gisaat ñëw ne ma man bokkeewu mag ñii génn la bu ma sañoon tey ji nga dem ñu yóbbu la dama amoon benn xarit ca Sénégal mu xam la lool sopp la lool te may la paal moo ma waxoon bu ma ñëwee ma nuyu la jot tey lam nuyoo ci moom lii dong la mu ne ko lii ma def itam dufuma ko ngirug mbañeel ci moom ba nekk kii wan ko ko ba mu demee ñu ne ma nag teral ko ma daal di jël miskin mu neex yónnee ko mu sant lool ca loola géppuk sant may tagg man njool màkk ak di fent ndigal du lor looloo waral lii loruma waaye bu doon laneen a tax kon lor na ma sëriñ bi ne mas nañu ko xiirtalu nag taxaw di ree defe ne lépp dana jag ba mu dikkee ba jummanaaw jéggi ma wéy mel ne lu am ay laaf ma sant buur bi kay alalawiyu abdullahi nee na loolu ca biir garga la am te nee na ba mu ko jéggee dafa tàbbi géej ga tubaab ya gis nañu keroog yéeméem ga
sëriñ bi ne bis toog na foofa fi barab mel ne da koo sàppi si tut buur yàlla fab sëriñ bi ne bis toog na foofa ci barab mel ne da koo sàppi si tut buur yàlla fab ay xorondoom jal ci kawam ñiy màtt te sañu koo faxas ñu nekki màtt mu xam ne lii ab bakkanam moo ko teg mu daldi far jàmbat ga ci sant gu jag ñu daldi dem fasaasa loolu moo waral yi lay béyit jàppal ci wii ba ngay matal nasaxtu bi sukri shikaayatan fala asku lahu durri wa durri afala sëriñ bi ne am na ci ñoom ku ko defoon lu metti waaye ba mu demee fa mu ne woon ay àndandoom tiital ko lool ci boo xamoon kooka nga tooñ mu réccu naa su ma yëgoon ñëw ci sëriñ bi yore ab bitel bu rëy bu fees ci daa ak benn gëtt naa ko tey faw nga teg sa tànk fii ci doq gi ndax sama tuub gi loolu firndeel dëggu gi mu ne ko jéggal naa la delluy sant sunu borom ci ay bayit yuñ fent alaana lil laylata xalba zirtidaat min baadi ma jaa bishaatin wa midaat sëriñ bi ne am na ci seen kilifa ya ku bari aw ay basonal seen fere kenn du ko laal ba benn bi sëñ bi di xool boppam ci moom jóg wuti néegam ñuy janoon ñu ne ko sëñ bu mag bi kat muy dikk mu ne bërët fitam wa dem fam dëkk kooku nu muy ñëwee fi man te léeg-léeg ñu di ko woo muy lànk toog foofee mu toog naka sëriñ bi ak si toog muy yéemu te naa ko loo bëgg fereem yay yéemu sëriñ bi toog lu yàgg ngir xalaat lu muy wax ko ba mujj ne ko daa itteema kay mu jox ko ab bitel bu fees ak lànkar sëriñ bi dellu tàmbalee bind bu bar ma nga ca woon xasiida guñ tënkee araf wu nekk am na way yu mu co def xasiida googu mooy xasiida gi ñu tënkee araf yi ab tasaja ma nga ca woon xasiida guñ tënkee araf wu nekk am na way yu mu co def araf wu ci nekk def na ci juróom-ñaari way ba mu ñëwee ba xarfu faa la bind faadat xilaami ba tekaat cay bind faadat xilaami inda aglafa jahat wa ruttuhu bi qul huwa allahu ahad ñu ne ko lii wor la ci yow nooy bàyyee seen lépp dellu di jëlaat bul tàyyi mu daal di kas am menn pax sotti ko ca dellu calam newoon borom bi sant ca mu xam ne loolee ko taxoon di seeti gis na ko mooy dëggu gu dootul jeeti sëriñ bi ne am na jigéen gu dëkk Ndar nee na ko mas naa gént waa ahlu badar ñu dugg dëkk ba di ren di ñépp ba ren di ñépp moom mu des ca képp am waa ju wax ci ñoom ne kii jullit la te ab jullit kat rey ko ak jalgat la ku baax la woon ci man sëriñ bey nettali daa dama yónnee matt daan ma dimbali te booba yet matti ne woon lu fa jafe nga xam ne kenn du yàqu ko ak di ko kafe te booba it matti ne woon lu fa jafe nga xam ne kenn du yàqu kook di ko kafe lum ma masaa jox daana leeral ma bu baax doonul njëgug sàngara ngir xamam lu baax ak xam ne du ma jëfandikoo lu jóge ci loolu lum ma masaa jox daana leeral ma bu baax doonul njëgug sàngara ngir xamam lu baax ba benn bis ma laaj ko nag loo bëgg mu ne ma doom laa bëgg ànd ak dugg aljana ëllëg yi ñaar laay sàkku ma ne ko yàlla tëlewul sàkku ay fan yu néew mu ëmb am doom faatu maa ko jullee ca géej ga bis bam faatu keroog itam laa ma sa gis jëmmam ja ndax dama daa yóbbante ngir jëkkër ja mooy yëli sëy daana ma jox ngir yàlla di feeñalit yéeneem ci man ngir yàlla ndax am na bis ma masa teg ay bant ci wetu saa néeg man na ñeenti bant kilifa googee ñëw tuxal ko ne ma fii dub jullikaay xanaa dangay yàq ci fii yëlli xamal ko ne ko lii mooy jàkka dafiy jullee moo tax mu jublu màkka te yàqalul kenn te tooñul kenn nekkul ci yoon yi bay xatal ku génn mu ne ko xam naa lii nga wax waaye danaa ku dindi yow xamoo ma man mile xanaa mu ne ko déet ñu daldi songoo karte ga dox seen diggante ñuy xuloo ngir dëggu ga ca tàkkusaan ba ca timis may bind di dégg leen tey sant buur biñ bind bisub ko rek ca laa yaxal raditu di sant yàlla saa borom mii saytu mooy raditu anil mawla taala alladi rabba fuaadi wa agnaani wa akrim bihi rabba bisub keroog ca laa yaxal raditu di sant yàlla saa borom mii saytu ba ma ñëwee ci biir banaa la hubtu bi ñu ne ma nangul nañ la tey danga ko fa bi mooy la hubtu salaatam ma salaamin bi alihi wa sahbihi wa janbihi masjidi rahba ba ma ñëwee ci biir banaa la hubtu bi ñu ne ma nangul nañ la tey danga ko fa bi
danga tabax ñaari juma may sant buur yàlla tey tagg yonen di fent salla wa sallama alayhi llaahu fil aali wa sahbi wa man walaahu ba lii wéyee am na ci ñoom kuy ñaawal jël bant yooye ndax xelam ma baaxul yóbbu ko ci wanaam si tuut muy sangu nes tuut mu daw jëm si ci man di yëngu yóbbu ko ci wanaam si tuut muy sangu nes tuut mu daw jëm si ci man di yëngu loxoom itam nekk ci biir tubéy ja mu yuuxu ngir loram ja ak fitnaam ja ndekete yoo daa fekk ndox mu tàng defe na daa sedd ba toog ne wàng naka mu sotti ci yaram ndoxam ma yuuxu ca kaw dikk te naa jéggal ma ne ko xam ma ci lu dul muñ tegu yoon inna li rabbin wa ilayhi raaji'un sëñ yëli sëy mas naa siyaar si njaarim ginnaaw bu jàkka-jàkkawee bañ di ko yëm sëriñ bi boole ko Muhammadul Amin ak waay jeneen joo xam ne moo ko gën a miin Muhammadul Amin mooy sëñ Muhammadul Amin Diop Dagana sëriñ bi boole ko Muhammadul Amin ak waay jeneen joo xam ne moo ko gën a miin ñu ànd ngir seeti jumaay Jurbel ja mu xool ko biir ak biti ngir itteem ja ba ñu ñëwee sëriñ bi wax yëlli ne ko yow mi ma doon xeexal ca foofay simmiku ndax ji juma nuroo na ak joojee juma mu ne ko déet mel na ne xeer akub jamaa nafaali xayrillaahu fii ma yombaa maa saa xalbiya wa alal jambaa sëriñ bi wax na yëli man samaw naqar maa saa mooy lañu tasoon mu ne xasar loolu nga gis manaa wa alal jamba moo di jumaa ji yëlli yéem Seex Bamba bismillah barke borom Tuubaa kon ñi ngoon ci Fathul Xadim fi sirati Cheikh Ahmad al Xadim muy junni way yoo xam ne day leeral jaar-jaari Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mi mu gënee àdduna ba ni mu làqoo mbindee fi sëriñ bi ne ba mu nexee ca géej ga weer yi da leen daan bind ngir wuuteem ga sëriñ bi ne ba mu nexee ca géej ga weer yi da leen daan bind ngir wuuteem ga ndax lu ko mooy du mën a xàmmee weeru koor ak weeru waneen ne am na bis ci genn koor mu woor ba weeru koor wa jeex mu xëy wari def bépp sunna bu ñu digle ci kori ba mu demee bay julli ñaari soxna taxaw di ree naa kii de xel mi des na bu kàbbaree ñu maaseree ba daanu buy jàng ñuy tex-texi far bakaanu mooy tëdd bu kàbbaree ñu maaseree ba daanu buy jàng ñuy tex-texi far bakaanu bam sëlmalee wàqante na ak boroomam ñaan ko mu dolli ngeen gi yónneen xéewalam xamal ko it ne julli naa ba sëlmal amuma muurum kool defal mag jéggal xamal ko it ne julli naa ba sëlmal amuma muurum koor defal mag jéggal bu ma amoon tey jile sax muurum koor gisuma kuñ ko mën a jox ci genn koor bu ma amoon tey jile sax muurum koor gisuma kuñ ko mën a jox ci génn góor keroog yaxal na ab xasiiday sant yàlla itam sant ko lool ak cant sëriñ bi ne am na ci ñoom ku ñëw ci moom bis dik ko ab biteelu miski bu mu moom waaye ca fan yooyale am jeneen waay ju mu diggoon biteel itam mu ne ko kaay yaa ma diggoon biteelu miski yaa ngi nii joxoo ma dara yaa ma ruslu yaa ngi nii ñu nekk foofee di xuloo ci ay wolof yoo xam ne nii setul bu baax fi koy wolof waaye la ñuy wax baat yu doon baati wolof mi ngi ma doon wéttali lool te di ma saf looloo waral ma sant yàlla ndaxte man dër lëwu ma digam ne kii mu ko digan daal di yaxal foofe xasiiday sant sunu borom sant ko géppuk sant xasiidak ala inna ni usni ala xayri munimi dafa bind daal di yaxal foofe xasiiday sant sunu borom sant ko géppuk sant sëriñ bi ne bis waaj na ngir di bind léppam di metti ba mënul di bind mu dégg waay ji xaqataay cim néegam mu daal di tàmbalee wax ak boroomam gis nga ma maa ngi nii tawat ba sonn sab noon di ree di xaqataay ne jonn jëlal tawat ji it ko kay bokkaale ba ma liggéeyal sa yonen bii baale salla wa sallama alayhi llaahu fil aali wa sahbi wa man walaahu nes tuut mu dégg waaje nekki yuuxu sëñ bi sawar tawat ja daldi suux sëriñ bi ne foofa ndawal néew na fa loolu waral ma masalaal jën ya di xool noppi raxas xetam ga lànk malal ca suuf ak saabu xoos ko ndànk wa minhum alladina lañ ma andil ba ma demee di bind dal may tiital mooy wa minhum alladina yuuzuuna nabi ay boobu lañ wàcce ci moom
wa minhum alladina lañ ma andil ba ma demee di